بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده وسلامان على من لا نبي بعد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell gën a mat ci mboolem nuyoo yëpp, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo boobu suñu kilifa yu tedd yi, di ñaan saa boroom bàyyi leen fi, may leen wér. di nuyu di ziyaara suñu gan gu tedd gi, muy Sëriñ Ahmadu Njaay Ngiraan, di ko jaajëfal bu baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne doon na ko waxtaan ak ñun, muy ci yàquteg jukko yi. mu mel ne sëriñ bi waxtaan wi nim ko indee ci jamono, dëppale ko ak jamono, rawatina ñun li ñuy dund ci biir société bi, day lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. te bokk na ci waxtaan ak nit ngir yee ko, nga fekk ko fa mu toll moom fa muy nelawee, nga yee ko foofu. waaye yàqute yii nga xam ne mooy yàqute jukki yi, lim ci jukki xamal ko mbooloo mi, buñ ko jàppee te jëfe ko rek mu doy ñu sëkk. ndax day wax ni bokk na ci yàqute yu jikko yooyu muy ñàkk tawxiid, muy lu wér. ndax nit ki ba mu tawxiid ay jukkaam munta sell, ak jaamu yàlla munta sell. ndax tawxiid mooy fondement mbir mi. kon faw nit ki am tawxiid ju sell, loolu mën saa jaare mën a sellal ay jukkaam. ak it mu wax ni bokk na ci yàqutug jukki yi, maanaam adduna ji nga xam ne nit ñi ñu ngi ko dëlmal te wàññeeku wuñu, mel ne suñu yitte yépp léegi adduna la, muy ëppalante oto, gën a rafetante ay jongama, ak ëppalante kër. te adduna wéekat ba day wax ni nuraqa'u dunyaana bi tamziqi diinina wala diinuna yabqa wala ma nuraqi'u. ñi ngi xotti suñu diine di daax suñu adduna. mu ne diine ji dina dem ba jeex takk ci adduna ji du daaxu. ndax adduna moom moo mënut a jàkk, adduna moo mënta jàkk. ndax adduna bu baaxoo ak jag rek, kon yonent yi duñ fi sonn, siddiquune yi duñ fi sonn, wali yi duñ fi sonn. waaye nag suñ boroom lim bind adduna ba noppi daal di koy soxlaate nga xam ne bëggatu ko. loolu moo tax képp kuy ab soppeem da nga sonn ci adduna. waaye mu ñëw tamit ci jigéen ñi ak seen melukaan ci sopp bindi leen suñ boroom bind. waaye tamit leen ne ci boroom kër yi ci ñàkk a taxaw seeni jigéen, bu fekkee intérêt bi ci yàlla la jëm. waaye nag bu dee intérêt bi ci ñoom la jëm nag, ci taxaw gi moom lu ci jigéen gi mànkil ñu lijjanti ko ak moom. mel ne wax na ko ci biir waxam, jigéen gi mën naa bañ a julli, waaye boroom kër gi du ko lijjanti sax. waaye fi ne bañ bi naajee rek, walla mu sant ko loo xam ne yi fi àdduna te defu ko, ñu dégg leen. mu ñëw ci biir jigéen ñi ñoom seen bopp, bind bi leen suñu boroom jox muy bind bu jekk bu rafet. foofu nag daa mel ne dañoo xaw a tooñ ne, day mel ne dañoo wax yàlla dafa cuune. xam naa ne day wax ne ko yàlla dafa njaaye kon. ndax doomu aadama dana ko bind ci ahsanu taqwim,
ci gën ngaa rafeti bindiin laqad xalaqna linsaana fii ahsani taqwim waaye nag moom doomu aadama dina suufeel boppam di doyadal boppam ba gën a suufe way suufe ñi mooy summa radadnaahu asfala saafiliin sëriñ ñoo tamit ci maanaam nit ñi niñ ittoo technologie bi ba mu ëpp mu indi ci jàngat yu am solo boo duggee suñ kër yi bu njëkk benn télé moo daa am ñu def ko ci salle bi bu guddee ñu génn ko ci ëtt bi benn basang moo daa am bu guddee ñu lal ko ci ëtt bi gone yeeg ñëpp toog ci waaye fi mu ne kenn ku nekk ak téléem kenn ku nekk ak basangam kenn ku nekk ak matériel boppam kon mel ni teqalikoo gi mi ngi am te bu njëkk mag ñi benn basang ren amoon ci la ñëpp yi toog buñ jugee lem boroom kër gi di xam këram li fi xew di xam këram ay doomam fi ñuy jëm waaye xoolal léegi gone yu jigéen yi amatul kenn koo xam ne seen téléphone dina sonné nga dégg day vibrer rek nga jóg te yow boroom kër gi yaa ko jëndal jox ko muy bunt boo xam ne bunt bu mën a yàq la moo tax loo ci gis ñu baree bari ci ñoom dootu nangoo tëdd ak seeni waajur yu jigéen muy xale yu jigéen yi ndax lan guddi gi am na kuñ ci waxtaanal koo xam ne bëgguñu seen yaay dégg ko nga gis na tamit ni ci wàllu technologie bi ci internet bi ni mu ko waxee rek boo xoolee ñi topp mooy ñi nga xam ne adduna kese lañu wax ñi dàq saaga ñi dàq fo ñi dàq caaxaan ñi dàq sàggana diine ñooñu dong lañu topp te mën nañ caa nekk jox ko temps bu yàgg boo xam ne duñu yëg sax temps bi ñu koy jox loolu nag muy yàqute gu rëy ndax dem na ba ci sax nit dalee gana si nga war koo dalal wala koo accueillir war a waxtaan ak moom waaye danga koy sàggane te doo ko yëg day ñëw nga nuyu ko dala ko mu toog nga aju nekk sab téléphone moom mu nekk sab téléphone am nga xam ne li ngeen war a jëriñante ci waxtaan loolu du am baa nga dugg ci kër day mel ne ñoom dañoo meroo ndax ki lay aju fee tiil ak téléphone am kee aju fee keneen aju nga xam ne waxtaan seen biir famille bi du am waaye tamit am na yàqu-yàqu boo xam ne ci way jur yi la damay wax ni jamono ji ndaw ñi liñ manqué mooy bàyyi nee na boo xoolee mag moo ci waxtaanal lu mu gàtt dina la wax ne sama bàyyi neewoon na ma te wax jooju wax ju ne jàpp la waaye léegi gone yi ñu néew la seeni way jur di waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu jamono ak ci xamal leen ci seen àdduna te muy lu war ci jamono ji waaye tamit mu ñëw ci maanaam ñi ni teqale ci diine ji moo xam ci turux yi moo xam ci kër diine yi loolu day loo xam ne ñun dangay fekk tubaab boo xam ne yow sax waroo bëgg tubaab boobu waaye kooku jël ab photoom def ko profil WhatsApp wala nga esthéti ko wala nga def ko ci sa place moo lay gënal fuuf nga jël sëriñu Tijaan bi dem murid la def ko profil wala ci place am mel ne kon yàqu gu mag la bu ñu demee ba nga xam ne maanaam yëfar ba gëmul yàlla moo ñu gënal kilifa ak diine ji loolu yàqute gënu koo mag boo xoolee joueurs yu mag yi muy ku mel ne Messi Ronaldo ñooñu nga xam ne noo siiw boo xoolee ndaw ñi dañ leen di topp ba seeni club topp leen ba xam ñoom lu ñuy fayeeku
topp leen ba xam seeni famille bu njëkk nun meloon wala ñu jàpp ab équipe xam ñëpp xam sóor yëpp xam seeni condition xam lépp ñuy def te ñooñu koo ci laajoon tarixa bi mu bokk lu ko fondement wala sart yi muy doxee du la ko wax wala sax diine ji boo ko ci laajoon faratay julli wala sunnay julli du la ko wax te mi ngi yittewoo tubaab yooyu nga xam ne daanaka adduna yi kese la moo tax li ñu dal comme ni ko sëñ bi waxee rek ci ñàkk yi nga xam ne moo ñu sonal ak coono yi nga xam ni jamono ji fi mu toll nii koo seen mi ngi jàmbat sant néew na lool koo seen mi ngi jàmbat te mu ne ku sellu sant xoolal suñ boroom ngelaw li mu la jox ngay nooyi ngay nokki ak péex mi mu lay jox mu féex lool te weer du jot bam ne la facture baa ngi fayal cey boo jur ab kilim def sa néeg ba weer dee ba facture bi dikkee nga bëgg dee de facture ñëwee wallahi da nga xam ne suñu borom xéewal na la muy dem ba wax ne afala yansuruuna illa libil kayfa xuliqat suñu borom dem ba leen soñ ne xanaa du ngeen yéemu sama kimtaan yi xoolal loxo ni mu amee solo loxo nga bëgg a jàpp dara jàpp jëfandikoo say loxo jëfandikoo say gët di xool nu mu la neexee jëfandikoo say tànk di dox nu mu la neexee te weer du jot ba ne la indi fay moo tax xéewal googu ki la ko defal kooku saa su ne war nga koo sant fi ñu daaneele mooy boo gisee ñàkk gi ak dund gu metti gi xaalis bari lool waaye jot ci daal di jafe lool li ko waral du dara lu dul nit ñoo ko fàggu dafa am ñaari baat yoo xam ni muy gëm ak ragal day ñaar ñoo xam ne muy gëm ak ragal ñaar yi moo tumuranke lool ci nit ñi moo tax tooñ gi metti moo tax yàq gi metti moo tax warante gi metti lépp lu ko waral mooy nit ñi gëmatuñ yàlla buñ ko gëmee wóoluwuñ ko buñ ko wóolu ragaluñ ko te Alxuraan day wax ni wala wan na ahlul xuree amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min asamaai wal ard walakin kaddabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibun day wax ne waa dëkk bii bu fekkoon ñun de wax nañu ne gëm nañ yàlla ba saa yu waxtu julli jotee ñu nodd ñu bàyyi lan doon def yépp dem julli ji comme gëm nañ yàlla waaye ñu ragal yàlla ba kuy julli ji du jar ngay tëj sa bitig du jar ngay dénkaane sa jur du jar ngay dénkaane sa marchandise comme ragal nañ yàlla rek kenn du sàcc kenn du yàqal kenn mu ne nag bu ngeen tolloon foofu ci gëm ak ragal dana leen ibbil ay barke yoo xam ne day sotteeku ci seen kaw di balle ci seen suuf lu mu ca teg weddi ngeen ma moo tax ñun yàlla ñu jàppe leen liggéey ñu weddee te mooy dund ko tar yi ñu wax ni weekee ba day wax ne ma baala diinuka tarda an tudannisahu fa inna tawbaka maxsulu min addanasi tarju najata wala taslu masalikaha inna safinati la yaji ala yabasi nee na lan moo dal sa diina ji maa baala diinuka lu dal sa diina ji baloo buub rek xëpp ci daan ne mooy sa yére yi nga sol de yére yi nga sol danga koo fuut ba mu set wecc nangu woo dara taq ci waaye yow sa diina ji loo buub xëpp ci mu wax ni képp koo xam ne bëgg na mucc te jaaru ci yoon wu muy mucce na ko wóor ne du mucc ndax ak gaal du daw fu wow kon ñu tënk foofu kàddu yi di santaat bu baax a baax sëñ Ahmadou Ndiaye mel ne waxtaan ni mu ko indi
wax dëgg leer na leer goo xam ni luñ ci waxaat rek dañu gën lëndëmal rek di ñaan saa borom bàyyi ko fi sàmm ko may ko wér yokk xam-xamam muy koo xam ne dañ koy topp lu bëree bëri ci waxtaan yu am solo yu muy def mel ni xëy na yaa ngi door a teewee jotaay bi waaye jëmm ji moom yàgg nañ koo miin waa njàng yàgg nañ koo miin ak wax ji moo tax ñu ngi ñaan su ma dégg ak topp wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Baye Talla Thioune macha allah ci li nga indiwaat ci ab taxaw seetlu di la wax ne la am na solo lool wax dëgg yàlla mboolem li sëñ bi indi woon defaat nga ci ay taxaw seetlu yu am solo kon sëñ bi xam naa ne waxtaan wi am goo am solo moo tax laaj yi moom bari na lool te am solo su ko defee biñ ci njëkk a ubbi rek mooy kii dafa wax ne lan ngay wax soxna yi nga xam ne dañoo fonkul seen boroomi kër ngir néew doole seeni boroomi kër maanaam soxna yi nga xam ne fonkunu seeni boroom kër ngir seenu néew doole loolu looy waxtaan ak looy wax ak ñoom. waaw jërëjëf ñooñu moom li ñuy wax ci ñoom mooy nañ dellu gannaaw teggi seen tànk boo demee ca wasiyatu soxna Penda Buyam Sëñ Tuubaa wax na fa jigéeni murit nu mu bëgg mu mel ni ca ndénkaan ba nee na la bu la sa borom kër gërëmut ak ku la mën a gërëm la amul njariñ néegub sëy lañ wax faw nga fonk faw nga bàyyi xel ki la yàlla booleel néew doole yokkul ab ànd déedéet néew doole yàqutug ànd loolu teggi sa tànk delluwaat ci moom fonk di wéy ndigalam di bàyyi ay tereem ndax ci moom lañ lay àtte waxuñu ëttub sëy waxuñu kërug sëy néegub sëy lañ wax te moom nga bokkal néeg moo tax sant jabari jàmbur sax mag ñi dawuñu ko def ndax maandu ndax jigéen ñi da cee bari ñoo xam ne dañoo waaba jiba maanaam liñ may waa ëtt bi bokkut ak lañ may seen borom kër ci néeg bi fekk mën nañoo may ëtt bi lu ne ba ëtt bi di leen tàgg waaye ka leen yor moom xolam sedd yooyu nag fi mu toll nii mooy jeexital ci njaboot gi de fi mu toll nii jigéen lu sikk ca doom ja rek xam na fa mu ko toppee doom lu ca sikk nday ja lu ca yàqu rek nday ja loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci doxalin wi ñu doxali ak borom kër yi ci gën leen a fonk ak gën leen a bàyyi xel te xam ni jeexital bi muy jeexital ci doom amul lu koy jeexital boo gis déggee fax fi mu doon ni sax wolof di wax liggéeyam ndey maa ngi guddal laaj bi sax liggéeyam ndey fi mu doon ni fanweeri weer képp la mooy bi nga ëmbee bi nga waneew lor ba doom ji fer loolu la doom jooju moom leneen la ca topp janeen doom jee ja dese ko moom moo tax doom yi di wóote waaye bu fekkoon kër yi ndey ji doom yëpp war a bokk wenn melokaan waaye jigéen ñi léeg-léeg dañuy baax laxasaayu di muñ di rafetal doom ja nga ci ëmb bokkut ak doom ja nga xamante ne ni da nga nekk ci barre de fer yaak bàyyam nekk ci ay jafe-jafe ngay mere ko fut ak li merloo bàyyam ba doom jooju judd doom jooju mënta ñàkk jafe-jafe faw ma seeb la daan wax ni doom ju nàmp merum bàyyam su baaxee lu yàlla dogal na ci moom waaye ndeyam def faggulu ko dara ci lu baax boobu leer na nañ kii moom dafa wax ne ginnaaw bi mu leen nuyoo ziyaare la ñaanal suñu borom loolu sa xam-xam ta wattu la dafay wax ne lan mooy sababu yàqu-yàqu jikko yi bari lool ba mu mel ne ñu mujj a judd ñoo gën a doy war ci yàqu-yàqu yooyu maanaam lan moo sababu yàqu-yàqu jikko yi nga xam ne dafa bari lool ba nga xam ne dafa mel ne ñi mujj a judd ñoo gën a yàlla jëf yi ñoo gën a yàqu. jërëjëf sabab bi weesuwut daa am fu nu yonent bi joxoñoon te nanguwuñ faa teg suñu tànk góor goo gis mu yor soxna ñeent ya tax mu yor ko benn da nga koo takk ngir taaram néewuñu la baaxul waaye gënul benn wala da nga koo takk ngir askan wu mu bokk li Sénégal yi wax naan diw ci yax bu rëy la bokk doonte kenn la ab yoo xam tuuti ndax ñun ñëpp ci aadama rek lañ bàyyi ko wala da nga koo takk ngir am koom mu am wala nga takk ko ngir jikko ak diine yonent bi nag dañu waxoon ne bu ngeen di jël na ngeen jël borom diine ju rafet su ngeen ko deful door ngeen seen loxo ci ëkk doom dañ koy préparé laata muy juddu mooy dañ koy tànnal ndey tànnal ko bàyyi tànn boobee lañ bàyyi moo tax ñuy nuyu sëñ Mouhamadul Mourtala moom Seexul Xadim daan wax ne portaatum soxna poñox tiitum doom nday joo xamante ni rafetal rek leen boole wala da ngeen a tas ci ay démonstration ak ay défilé yu muy def moo tax nga wata ñaamam ba takk ci mënoo caa am doom ju mel na nga bëgg
daa am ku ñëw ci benn borom xam-xam ni ko dama bëgg nga yaral ma sama doom mu ni ko kii yar ko weesu na te kooku ci dal jàng la toll mu amaat doom mu fer mu indiwaat ko mu ni ko kii laa bëgg a yaral ma ko mu ni ko kii tam yar ko weesu na kooku nag ni ko yaa ngi muy bëgg a jaaxal indi naa fi ko toll ci dal jàng nga ma yar ko weesu na kii dafa fer bis bi mu feree del siwul mu ni ko bi nga bëggee ma yaral la ko donc ma ko waroon a wax ma tànnal la ndey ja li fekk gone yi tànnaluñ leen ay ndey nii rek la ñuy mel tànnal ndey nag ci jikko la ñuy tànn ak diine mais taar ak am ak ay démonstration yëngutub jamono di ci tànn loolu moo nu andi lii nu am faw ñu delluwaat tànn am na ko doon laaj sëñ Baara sax naa ko lëggéeyam ndey ak ñaanu wàlli lu ci gën sëñ Baara ni ko ku ndeyam lëggéeyut sax du tase ak wàlli ba mu di ko ñaanal. Allah kii moom dafay wax ne ndax beru ci àll bi dana tax nit ki mën a mucc ci yàqu-yàqu jikko yi maanaam daal génn dëkk bi maanaam dem beru ci ndax loolu mën naa tax nit ki mën a mucc ci yàqu-yàqu jikko yi. loolu moom jàpp ma ni solution la daw sa responsabilité la li ma jàpp ni moo ni musal ci yàqu-yàqu yi mooy jàngal gone yi dañ leen jàngal ba ñu xam ñu def ci ñoom tawxiid waaye beru ci àll bi moom li nu topp boo beru ci àll bi mënoo tee appareil yi dugg fa appareil yu sew yi fi mu ne nii li muy yàq kenn xamut lu mu toll parce que loo doon bañ gone gi gis ko mbaa mu dégg ko bu ko ubbee bu ko taalee dana ko xam te gone yi li ñu xam ci appareil yow mii seen bàyyi xamoo ko loo doon bañ rek mi ngi ci ak ñoom te pexe yi ñuy def ba am ko itam doo ko xam te connexion moom fépp la am moo tax jàpp ni beru ci àll bi mag ñi nag jamono yañ daan beru ci àll bi booba àll bi dafa tëju ñu isolé wu daan do nit ñi yar seenu njaboot ba nga xamante ne ni noppi nañoo soppiku ñu door a dem ca taax ya fi mu doon nii fépp ay taax la léegi fépp ay taax la parce que taax du ab àll taax léegi ci poos la ne man ngaa daan do nit ñi 100 kilomètres ba pare di dund la waa Ndakaaru di dund wala États-Unis d'Amérique la ñuy dund ko di ko dund foofee nga nekk parce que mooy adduna léegi benn pantere rek la fi mu doon ni sori amatul adduna benn pantere la li xew nun ñëpp a koy yëgandoo nun ñëpp a koy xamandoo waaye solution bi daal mooy jàngal gone yi def ci ñoom alxuraan ba pare xamal leen yàlla boo ko defee fu la neex tëmbal fa sa njaboot dara mënatu leen a soppi ndax dañuy dem ba doom moom lépp lu ko laal weex te dara mënatu ko soppi. jëf laaj boobu leer na kii moom ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaara la rafetlu waxtaan wi te mi ngi ñaan suñu borom fay la ci te wattu la dafa wax ne yàq-yàq yi bari lool ba daj jamono mel ne luy tegtale mujjug jamono nan la ci jullit bi war a def ak njabootam maanaam yàqu-yàqu yi nga xam ne dafa bari lool ba daj jamono mel ne luy tegtale mujjug jamono nan la ci jullit bi war a def ak njabootam. waaw loolu itam day jàpp ni jullit bi moom li mu war a def mooy na xamal njabootam li leen war te impliqué leen ci jëf gi loolu rek mooy tax mu mën caa mujj ndax yàqu-yàqu yi moom daj na kapp jamono waxoon naa ko ci biir njëlbeenu waxtaan nga ni ci kaw suuf amut suñu borom fu mu dese lu toll nii foo xam ne mbon gi àggu fi waaye ku bonut am na da ngay fexe ba sa njaboot googee bokk ci ñuy bonut mooy nañ xam li ñu war a def te nangu koo jëf loolu itam la ca gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare yow li nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni boo ni melee rek sa njaboot obligation yi ci ñu jéem a roy ci yow waaye bu fekkente ni nag ci wax rek la yem ba pare li ngay wax ñoom duñ gis foo ko jëfee mënoo leen a wëlbati environnement itam dafa am solo trop ci nit environnement bi ngay dund te fi mu doon nii environnement bi mooy yàqu-yàqu waaye boo xam ne yow sa baat ak góotul ci règle environnement bi man na maa yor sama njaboot ci sama biir kër fexe ba bu waxtu julli jotee ñu julli man na maa fexe ba duñ saaga man na maa fexe ba duñ lekk laal yëfi jàmbur waaye buñ génnee seen morom yi ñu àndal ci biti parce que gone yi nag bari na lu ñuy def loo xam ne seen morom yi lañ ko royee waaye royee woy ko seen baay daa jox exemple rek kiros koros genn gone ko royee ci baay bi amul ci moromam ya muy àndal la gis ñu di ko def mu di ko def waaye paa bi nag mën naa fexe ba boo koy def moom biir kër gi moom boo ci ne yulub da nga woggan si tubay takk moom dëggal nga doora waaye doo ko def ci bët mooy man ni ma bëgg sama njaboot mel ni man maa nii mel ba pare loolu rek moo ñu ci mën a musal waaye jàpp ma ne fi mu doon nii tëj leen wala déedéet même buñ sàngoo nga defee ni tëdd nañ sax ñu ngi sànguwaale appareil bi di connecté ci biir nga def da ngay dem ba 3 heures du matin nga taal sa appareil xool say gone ñoom ñëpp ñu ngi en ligne kenn tëddu ci te ay ami lañ yor yoo xam ne xamoo fu ñu jëlee xarit yi ca bitti li ñuy dugal seen bopp yi xamoo lu mu doon léegi nag ginnaaw yow amatoo jataay boo mën a toog wax ak ñoom amatoo benn milieu boo xamante ne mën nga faa sottante ak ñoom ak xalaat wàññi leen dana la jafe waaye yow da ngay fexe ba yow nga correct bu ko defee ñoom le temps que ñuy xàmme di la gis am na loo xam ne kersa la ci ñoom ñu di ko defati sa kanam wala bu ñu ko dee defee dañ la ko nëbb te liñ la nëbb nag moom yoon deful nga di ko jéem a dañ kumpa ba xam lu mu doon. jërëjëf laaj boobu leer na
kii moom dafa wax ne ki nga xam ne dafa rus baayam ba da ko mën a wax yenn wax yi ak lu ma mën a def maanaam xanaa kon baay bi moom mooy def dara mu ne kooku nan lay war a def maanaam ki nga xam ne nee na dafa rus baayam ba da ko mën a wax yenn wax yi ak lu mu mën a def lan nga koy wax. waaw jërëjëf loolu dafay mel ni moom ni mu waxee mooy bàyyam moo tegewul fa mu war a tege kersa diine kersa am na waaye kersa ci diine amul wax li nga war a wax benn day jëfandikoom ñoll te dafa xaram wax ko fekke aw jàngam da ca àggul benn daa réglé wut day koy gis muy dem ci jigéen ñi te loolu jaaduwul wax ko su fekkente ne yow nag sa kersa àgg na ci jàpp nga ni loolu mënu leen cee débat ndax as bi mu toll ak yooyu moom am na commencé koo mën a waxal ci biir famille bi nga ni ko waxal ak góor gi loolu ba tey buntu la boo xamante ni mënees na caa jaar mën ngaa wax itam ak sa yaay ni ko nag góor gi moom bëggoon naa nga waxaat ak moom ndax nangam ak nangam ndax njaboot gi nangam ak nangam waaye di su ko bàyyi rek mu continuer ci noonu nga ni dama ko rus déedéet faw ñu am nuñ koy réglé kersa moom am na waaye kersa diine nag laa xayaa fi diine moom bu waree wax ay wax jàppal ni foofu da nga faa yor kàddu diine war koo jottali santaane suñu borom bi waaye taxut nag njureel nga dara ku jóg fi soo ko mënoon nag seetal ca mag ña muy àndal koo ca mën a waxal nga ni ko waxal sama góor gi ndax nangam ak nangam loolu itam ba tey ay teggin la wala nga wax ak sa yaay mu wax ak moom waaye di su ko seetaan ci noonu rek bàyyi mu comme neex na ko te magum jëmm la déedéet faaw ñu jéem ko orienté ndànk ndax da ca mag ñoo xam it ba ñu waree jàng dañoo jàngut te seen bakkan da leen a not bari na loo xam sax saytaane lañ koy tudd waaye du saytaane bakkan rek la boobaa nag day laaj wax ak moom. jërëjëf laaj boobu am na solo kii moom dafa wax ne gis na ne jamono ji ñu nekk bari na kilifteef goo xamante ne si nii xale yi joxatuñ ko sax seen waajur yi joxatuñ ko seen sëriñ si maanaam politiciens yi daal day mel lañ def kilifa nga xam ne tey li benn politicien jóg wax ñoom ñu def ko seeni waajur tere leen ne leen bu leen ko def day mel ne ñoom ñi def loola mooy gën a am maanaam mooy gën a doon farata ci ñu bàyyi li leen seen waajur yi tere maanaam kilifteef gi nga xam ne daal dafa mel dafa soppiku ba am yeneen loxo yoo xam ne da caa tàbbi. loolu itam dafay mel ni parents yi responsabilité yi ñu war a jël ñoo ko jël dama wax ni képp ku yor njaboot te doo wax ak ñoom nit dana la gannaaw def ci seen bopp yi loo xamante ni dindi ko dana lëtë loolu rek la parents yi nañuy wax ak seen njaboot yi boo waxut ak sa njaboot nit dana ñëw wax ak sa njaboot loo xamante ni yow dindi loolu képp da lay të loolu moo tax politiciens yi am wàccuwaay bi nga xamante ni am nañ ko ci kii ay discours la rek yu ñuy tenir mooy dañoo fexe ba capté mémoire gone yi def ci loo xamante ni dañoo jàpp ni loolu dëgg la te loolu dara du ci dëgg ay fenn dong la seen intérêt rek leen di tax di wax ndax politiciens yi moom benn li ñuy wax duñ ko def leneen ñi ci des li ñuy wax gëmuñu ci dara mais danañ fexe ba bu génn ci mbedd mi jotee gone yi génn bu sànni jotee gone yi sànni bu xeex jotee gone yi xeex ñoom ñu ne ci gannaaw loolu gone yi la ñuy wan seen bopp man toujours dama koy wax ak léeg-léeg gone yi dama leen di wax ni leen du ma fal nit ba pare wëlbatiku doon ab baadoolaam xalaatuma ko politicien bi fi mu doon ni man sama carte la soxla bu ko wóoree ne aw ma carte bu ma rombee du ma nuyu sama carte wi la soxla li muy dialogue lépp mooy sama carte wi dong la soxla carte woowu yi nag man moo ma def buur boo dikkee danaa la déglu nga wax waxi nit su fekkee wax nga waxi nit su ma la mënee jàppaleel ca urne ba nga koy xamee waaye du ma la taxawal ci naaj wi du ma la solalu tiset du ma la yolalu pancarte du ma la fecc loolu kaar du ma la sar xolleel déedéet ndax man maay sa buur li nga soxla man maa ko yor maa la mën a dimbali jox la sama carte nga am pouvoir bu ma la dimbaliwul sama morom dimbaliwul loolu la ñu waroon a dugal ci bopp gone xam ne li ngeen yor moo baax yéen la ñuy wër waaye gone fi mu ne nii dañu leen di jàppe ni kee mooy leader bi moom la ñu war a jàppale moom la ñu war a cegal ñu di ko xeexal te loolu amut fenn kee baadoo la buy wut yow da ngaa am ba pare mooy sama carte laa yor mooy sama jaasi moom laay xeexe mooy sama force bi nga xam ne lu ma bëgg a soppi ci réew mi moom laa koy soppee kon du ma doon baadoo la kenn saa yoo joxee rendez-vous may mujj ñëw duma xaar ba nga jiitu la fi ci naaj wi toog di la xaar yow ngay xaar ba dee ci naaj wi nga door a ñëw ak sab kat ma sànni lox mooy nañ wax ak suñ njaboot ubbi seen bopp yi def ci liñ ci war a def suñ ko deful ba neen waaye dana jógee fële def ci seen bopp yi loo xamante ni dindi ko dana të moo tax parents yi amatuñu kàddu jàngalekat yi amatuñu kàddu kenn amatul kàddu ndax bàyyi nañ ndaw ñi ak politiciens yi ñeneen ndaw yi ci des bàyyi nañ leen ak sëriñ su ndaw si nga xam ne jëmuñu fenn ñuy yëngu di yëngal ngone yi topp leen doonum ndiiraan foo xam ne seen adduna yàqu na te jëmuñu fenn lii rek la mooy parents yi ñoo ba ci seeni responsabilité gone dañ koy jàngal ba pare yor Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw luñ yarut dañ leen bu màggee di mag mu xamadi
li fi ñu naqari ci réew mi lépp mag mu xamadi doo nga koy def li fekk mag ñooñu nag déewuñu ba jeex réew mi du am jàmm. macha allah kii moom xam naa mooy sunu laaj bu mujj dafay wax ne nan la nit ki mën a def daal ba mucc kon ci yàq-yàq jikko yi loolu mooy tënk bi maanaam nit ki na mu mën a def ba mucc comme nii la mbir yi demee nan la nit ki mën a def ba mucc. nit moom li muy def ba mucc yomb na mooy nit ñi dañoo bon xoolal la ñuy def nga bokk nit ñi dañoo bon ñoom ñëpp xam na leen nit ñi dañoo bon nga xam ne dañoo bon ci la ñuy jëf ca lañ ko àtte loola ngay baax waxoon naa fii ca dëpp tàmbali ba boroom kër moo daan yor këram boroom quartier bi moo daan sàmm quartier bi boroom dëkk moo daan yor àtte bi dëkk bi yet yooyu ñu daan dagg daan ko sàmmi dëkk bi kenn ku ci nekk yet woow ngay dagg teg ko ci sawat di ko jubbantee sa bakkan maanaam bari na loo xam ne du saytaane bakkan la ak bànneex ak adduna tonga nu ko yóbbee loolu képp moo mën a tax nu jub mooy faw nu jàng ba pare jëfe li nu jàng résultat xam-xam moom jëfee lakin alimtu wa ilmi sawfa yanfa'uni loo Sëñ Tuubaa moom man mu wóor na ma ne xam na waaye sama xam-xam dana ma jariñ mooy da koy jëfee ñun nag liñ jàng doon ko nërta jëfee ci ay théorie rek lañuy dugg ak ay calcul yoo xamante ni doo am résultat waaye jamono ji moom ku bëgg a mucc Sëñ Tuubaa waxoon naa ko ci biir waxtaan wi ni nee na adduna daa sax ab jëmb ba mu sax jëmb bi dee korom nit ñëpp dugg ci biir saytaane doxaleen gannaaw taal nee na sëmp saw xel di daw loolu du solution fi mu toll nii mbon gi vitesse fi muy daw li ñuy defar ci lu baax mënu koo dab léegi kon kenn ku ci nekk da ngay jéem a defar sa bopp mu baax mooy damay bàyyi jëw bàyyi fen bàyyi rambaaj bàyyi lekk lu léwut bàyyi yàq derub nit di julli ci waxtu taxookum njàpp yor sama course di sikkar di jàng alxuraan Sëñ Tuubaa waxoon ne ku bëgg a jege yàlla da ngay sax ci jàng alxuraan ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel del sax ci salaatu ala nabi ku bëgg ay àndandoo del aw ci kaw yoon boo awee ci yoon nit dana la dab wala da nga ci fekk nit daal ni ñaara fi nekk aw yoon aku ñal la nit ñal la moom moo ko leen ku ca nekk lu koy dal mooy pakk dana la fel dégg dana la jam da nga dox ba sonn doo àgg ci dëkk da nga dox ba weesu dëkk te doo ko yëg loo rotle dee su ko for te doo for dara te deesu la gisit ba di la gàttandu ñu di la dimbal te jaar ci ñal la wa rek la ko yóbbu wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu yàlla wàccoon ak ñun ay ndaw la yebal xàll am ngir jëli téere teg ca ni ne leen nocc ci kaw yoon wi ku jàdd sa bakkan na lu jàdduloo léeg-léeg na nga dégg gaay ko naan yoon wi daa am problème man yoon wi amul problème sa bakkan am problème yaa nekk ci yoon wi bindi eskay waaye yoon wi jub na jëf sëñ Ahmadou Ndiaye ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan bu am solo bi ak laaj yi nga xam ne moom nga tontu yëpp da ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral say cër te barkeel sa xam-xam di sant bu baax sous-section bi nga xam ne wala ñaari sous-section yi nga xam ne ñoo aaye di joxe ndogu yi muy njëween ak càbbu génn di ñaanal suñu borom defal leen tuyaabay dogal aji woor di fàttali ne incha allahu rabbi ajuma ji jëm ñu ngi dalal ku ñuy wax Moustahine Ndiaye mu war ñu waxtaanal ci wa ahalla lahu al-bay'a wa harrama riba section ci yéen ak lumeen ñoom ñoo ko aaye kon wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh askati fe sunu maga